mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi déglukat yi ñoo ngi siyaar di ndokkeel baax tey masawu coono baax di jégalu ñëpp di leen siyaar ci weeru sell wi di weeru koor gi waaye di leen jaajëfal ci seen jataay bi nga xam mooy seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di weeru koor gi ngeen ko am juróom-ñetti waxtu ci ngoon di 20h yu toftal fanweeri simili ànd ci seen bokkum taalibe ndongo li wax ak yéen di góor a njaay ndaanaan géewlu Cheikh Modou Fadal xam ngeen ni kon jataay bi waxtu ne mi ngi dox liggéey bi na ko sëriñ bi waxoon rek musul laal suuf te du laal suuf tey it la Seexul Xadim ni sama tey joo ne gàccaan na sama démb tey boo ñëwee Jannatul Maxwa fekk fi kàngam yi nga xam ne ñoo toppan Cheikh Ibrahima Fall di magi taalibe yi wala di seex si nga xam ni fataarakalaw ñoo ne danan Cheikh Ibrahima Fall dañ ko liggéey ku ci mel ni da nga ko tàmbalee sëñ Jaaroxe sëñ Yaaram Mbay ba ci sëñ Mor Seck Xaayaan ñoom ñëpp fataarakalaw ku ci ba sëñ Musaa Ñaŋ Koll amuk jaayante goo xam ni bi nga ko jaayante da ngaa dem bàyyi ko fi sa njaboot di ko wéel njaboot googu nag ñoo toog ni njaboot sëñ Mor Seck Xaayaan ni siyaara baax nag njaboot gi mu bàyyi ginnaaw di ci jëral sëñ Cheikh ak kilifaam yi ci kanamam di ko ñaanal su borom doon ko fa yàggal te wéral ko ci barka Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba di fàttali ko sunu jàmbara ji sëriñ Talla Seck Jamwelli yàlla na yàlla su borom wanale ko Cheikh Ibrahima Fall sëriñam ba yàlla na ko yàlla wanale waajuru ba sëriñam ba sëriñ Mamadou Falilou Fall ci barka Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim Sul xam naa kon ci tënk rek sëriñ Mor Talla nga nuyoo bokk yi rek andi nu tuuti ay soññee ak kaddu yi nga xam ne sëriñ bi yóbbante na la ko di message boo xam ne war naa jàll ci bokki talibé yi nu mën koo dégg mën koo jariñoo ci jëfi Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne waxtu ne mi ngi ko jëfal sëriñ Touba Khadim Rasoul a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu jottali fi kàddu yoo xam ni kàddu yi ndigal la kàddu yi ndigal la yoo xam ne nii dug bëgg a wax dug mën a wax kàddu yi ndigal rek la ndigal nag wolof yi dañu ne caabi la bu yéesee du ubbi bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi boo ko jaawalee damu kànnaar ba moom rek mooy ndigal yi ñu jiital ci kàddu yi di ñaan sunu jëwrin ji nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou yan bi nga xam ne sunu borom yan na ko mu àggale ko ca na mu ko bëggee Mbacké ndax damay faral di wax ne Serigne Mountakha de Mbacké dana sonn ndax daa bëgg murid yëpp dem àjjana moom foofu la nekk moom daa bëgg murid yëpp dem àjjana yal na ko sunu borom kartanal ca wéral ko ca dolli ko kartan ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Serigne Touba mu am ca lu kawe njott barke Serigne Touba ak Cheikh Fall di ñaan Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ni moo fi jiitu bu yàggul nekkoon fi di liggéeyal Cheikh Fall yal na ko suñu borom dolli ay leer ci àjjana ci barke Serigne Touba ak Cheikh Fall di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mii nga xam ne moo fi nekk doon Cheikh Fall tey nga xam ne dama léegi laay waxtaan ak benn murit ma ne leen moom te dafa mel ne maanaam taxawaalu jeex na dox mënatu la am mënatu la ñàkk ndax koo xam ne da ngaa fekk muy dox ko ànd ak moom da nga dox ci sëñ Amdi Khady dañ koo fekk muy dox kon dox jot na dox mënatu la maanaam ñàkk dox mënatu la am muy kan ànd ak sëñ Amdi Khady di ca toftal sunu jëwrin ja nga xam ne moo nekk Thiès di Ba Ablaye yal na ko yàlla kartanal ca wéral ko ca dolli ko ay xéewal nga xam ne damay faral wax ne moom de xëccoowul ndax li tax xëccoowul mooy ba mu defee Serigne Cheikh muy jëwrinam la xam ne jëratul muy xëccoo ndax ki mu ko def mat na ko kon Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy jëwrin ji di sunu jëwrin yal na ko yàlla kartanal ca wéral ko ca dolli ko ay xéewal Serigne Cheikh nag dafa maa wax ne léegi ne ci ndigalal Ba Ablaye ci ndigalam mi ngi sant murid yëpp mi ngi gërëm murid yëpp mi ngi ñaanal murid yëpp ñu am xéewal ca wér ca gudd fan muy murid bu góor muy murid bu jigéen muy murid bu ndaw ndax nee na li sëriñ bi bëggoon nee na ñu ngi ci ca nee na def nañ ko ba mu mel ni mu bëgg kon nee na mi ngi ñaanal murid yëpp góor ak jigéen ak mag ak ndaw ma di ca dolli nag ni leen loolu mu wax de noonu la ndax sëriñ Alaaji Baara da nee na woon na ngeen xam ne lu ngeen fi gis murid yee lu ngeen fi gis donga yee kon donga yi ñu ngi leen di ñaanal ñu wér ca gudd fan ca ami xéewal ca ba nga xam ne ni yàgg fi lool ndax li sëriñ bi bëgg kenn mënu ko ku dul donga yi donga yi nag boo ko dikkee andi nga doom andi nga rak ndax waxoon naa ko ci suñu tuuru bële sama baay dafa mas di bindal soxna su xaw a jamono ab leetar mu bind ca ne ko soxna sa ne ko sëriñ sama doom ju jigéen jooju dey dafa bëgg
sëriñ bi dafa bëgg nga wutal ko sëriñ ak nga wutal ko donga xam naa turu donga ja xaw a tuuti ci moom sama baay ne ko manes na koo soppi de def ko ab sëriñ waaye na nga xam ne turu donga de boo ne woon sëriñ Saliou boo ko ne ab donga sax mu jël ndax lu waay di am ci donga nga ko amee kon li wér ci ak donga rek am solo kon sëriñ bi bu santee donga yi góor jigéen mag ak ndaw ñëpp nga ca biir nee na mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak i xéewal ci barke Sëriñ Touba barke Maam Cheikh Rafal barke sëñ Mor Seck Xaayan barke Bablaay ma ca Thiès ñëpp nee na yàlla dëpp leen kartan ba li sëñ bi bëgg ñu def ko ni ñu ko bëgg ci dara yonte sëñ Touba Cheikh Rafal ndax kat kii nga xam ne moo nu dajale fii di sëriñ Mor Seck Xaayan démb maa ngi ciy waxtaan ak Baay Laay ma ne ko jàmbar la joo xam ne day laax bi daa sedd ba loxo yu bari ci waaye bi laax bi tàng nga xam ne kan mooy sëñ Mor Seck Xaayan tey nag laax bi sedd na ba loxo yu bari ci waaye bi nga xam ne li wér ci at yi dañ koy liggéey maanaam ku ne xam ne sëñ Mor Seck Xaayan ca kat loolee nga xam ne moom ca la doon nekk yar na ci ak njabootam ndax benn seex boo xam ne sant na Seck ba donga bu sant Seck buy dem di lijjanti ji amul ñun liggéey rek lañ gëm muy ku mën a doon liggéey rek la gëm liggéey jox addiya ca yaakaar naa li wér ci wóor lu gën a wér liggéey moom gisatuma ko ci ndax fii mu toll nii kat dama ne leen Cheikh Rafal day li amoon njariñ àddina dajale na ko li am njariñ àllaaxira dajale na ko ndax fii ne ñeent di moo tënk jamono ca yàlla jox na ko Cheikh Rafal ak njabootam mooy jëf ak noppi ak defal mu def bàyyil mu baax defal na ko Cheikh Rafal kon li wér ci wóor na nga xam ne maanaam Cheikh Rafal dajale na jamono moo ko moom ak foo mën a jógee ak loo mën a xam ak loo mën a jàng bu fekkee maam difoo ne Cheikh Rafal dootoo jariñ kon Cheikh Rafal rek a wóor ndokk ba naan nekk Cheikh Rafal ñi ngi ñaanal sëñ Mor Seck Xaayan ma nga xam ne nii moo sosoon yoon wi yàlla dolli ko ay leer Baye Talla Seck ma nga xam ni moo ko wuutu woon jël ko ñeent fukki at ak nangam ku ne xam ne sëñ Talla Seck ak njàmbaaram ci yoon wi yàlla na ko sama borom dolli ay leer ci àjjana Baye Serigne Seck ne ko cas moom tamit ku ne xam am xelam bari na loo xam ni mi ngi dox fi barab am xelam moo ko doxal am xelam moo fa nekk kon yàlla na ko sama borom dolli ay leer àjjana Baye Ablaye mi fi nekk yàlla guddal aw fanam dolli ay xéewalam ak Serigne Cheikh mi ak njaboot gépp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal laata nuy tàggatoo rek bëgg nañ ci benn jotaay mu mel ne liggéey bi nag xam nga dañ ni ku dolli liggéey bi nag xam na ne mi ngi fekk na la ci liggéey bi te jëw nga ci liggéey bi ndax mën nga cee leeral ci da nga ni daaw fii lañ toogoon ànd ak yéen ànd ak sëñ Cheikh mi suñ xol sedd guy ci jotaay bi waxtu nu ñëwee ànd ak yéen ubbil nu seen xar kanam mi may nu jàmm ndax it tarakal laajkat bi wala kiy jël si war a yóbbu Ousseyn bu dem yóbbu dara te bu ñëwee taalal sa micro yi bëgg a jël bu amul ku ñu waxal bu ne ci rajo ba wala télé ba du am lu teg kon bu ñëwee te ngeen yaatal na ubbil na seen bopp te xam ngeen ni jëf ji du ngeen ko publicité leen ko boogu siiw leen ko jublu ci lenn gudul yàlla yonte bi jëm su Cheikh Rafal ñi loolu nga ciy jublu kon xamaa sëñ Talla lan ngay tàggatoo ci tàggatoo bi nag soñu bu bokki taalibe yi ndax fu toll ñu ngi koy wax xam ni taalibe yi Baye Fall yi ne ci yeneen barab yi ñëwunu ku ñëwul na sa jëf ñëw jëf si Rafal ji daal seetaan ci wóorul ku ci nekk am nga fa mën a jaarale sa addiye mu agsi ndax léegi yàlla dogal na am ay jàppandal ndaw lu gaaw a nga fi boo yónnee mën naa agsi bu sëñ bi jotee mën na ko tàmbali ci liggéey bi waaye ñëwoo yónnee woo lu sëñ bi jëf nga di ko yéeme di xool télévision beeg rajo yeeg dégg ak lu sëñ bi def nangam ak rey na nangam mi nag ak naw yi sëñ bi joxe tey naw sa ñaar demu ci loolu wóorul wax naa ne taalibe bu mu ne del moytu jëf sa jëfi sëriñ te sëriñ bi li mu jëf tey bu la woon tey ne la li nga ci def kaay ma delloo la ko bu la ko delloo mën a cam tuba ju baax mbaa daal yu baax loolu musiba la yal na ci Yàlla musal lan ngay sëñ taalibe lan ngay tàggatoo jërëjëf waaw loolu day lu am solo ci taalibe yi la démb rek am na ku ma doon waxal ma ne ko na ngeen xam ne état yi day ak oto yi ak ganilaay ak lu mu mën doon amul benn njariñ bis dana ñëw lépp loo xam ni maanaam defoo ko woon jox liggéeyoo ko woon jox ko sëñ Touba du la fa amal njariñ kon nañ leen góorgóorlu li wér ci woon mooy liggéey jox sëñ Touba lu ko gën a wóor amul dégg naa maam Cheikh Rafal nee na woon lu ne gis na lu ne dugg naa ca nee na gis ca saytaane nee na ba mu des liggéeyal sëñ Touba nee na lu ne dugg naa ci nee na gis ca saytaane nee na ba mu des liggéeyal sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba amul saytaane nan ko fas yéene liggéeyal fas yéene dooni murit dooni saadeex bëggu sëñ bi ñu matale ko ci barke sëñ Touba ak Cheikh Rafal jërëjëf kon Marta kon cant ak ngërëm ñeel na la mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm